léeg-léeg CNG day xalaat loo xamante ni nekk si mbëri yow mi toog xalaat da nga naan ndax ñoom ñi xalaat loolu am na ay xel non ñun ñëpp ay xel lan yor ñoom duñ toog si bureau yu sedd yi rek yaakaar dañoo gën a muus gën lu noo muus kenn gi nga CNG bi duñ 100 francs dërëm man am na dem nan fan sama licence mais est-ce que li ngay wax ni duñ dërëm man maa la ko wax man am na dem nan maa ci mais booy bi carrière am actuellement parce que ñun ñii ñëpp yaa ngi dégg boo si gis xol lay waxee man am naa kay bés yoo xamante ni dama koy bëre ba pare ñu jël lépp sama xaalis bi yëpp am pour ne 100 000 bu ma fee ah man sama combat ak Jackson ma def recours ñu ne ma non ma def appel ñu ne ma non ba pare dee sama xaalis kenn ceeb waaw yow dañuy dara ndax la benn fourneau def recours ñu bañ ma def appel ñu bañ ba pare dee sama xaalis mais dama dëgg CNG bi daal sa waay nan fi jóge d'accord leen ak ñoom nan fi jóge man am na mais seen point de presse bi nga xam ne moom ngeen woote ci caare naka la waaw def nañ ko si jàmm waxtaan nan ñëpp maa ngi jaay wax na su nekk naqar ko ma benn maa nga naa mbaje de su ma paree dinaa la woo parce que règlement la boo xamante ni kenn rafetlu du règlement def ko nit ñi doon gën a gaay jaaree nag bu ñu yaakaar ne non jaaree danoo nooy bopp wala danoo non non jaaree ay nooy bopp amul ñoo am fulla fayda ñoo pare ay lébu lañu waaw nan xam loolu sax nga waxee loolu voilà parce que non non chaque jour dañuy def lu leen neex ñun ñu ne pap non non pour duñ wax moo tax tey boo waxee ñu ne amee dem non du wax du lii man maa fi gën a tàng voilà pour man tàngoor rek ci mbëri rek maa fi gën a tàng laa la bu ñu yëngalee fi dana xam ne du dëgg essay kan mooy sa potentiel adversaire actuellement est-ce que bi nga jógee fi ba tey gars yi ñu ngi demal sa combat waaw léeg-léeg ñu xoolee mais xam nga léeg-léeg promoteur dañuy xoolee xam nga après loolu dégg mais en tout cas daal ñoom suñu groupe di préparé di entraîné pour lu ko bëgg suba ñu bëri mais Ndiaga dégg naa fi fan yee ñuy wax diggante ma ak Ndiaga Thiam de caatu Boston for naa ko de ah luy loolu boo ma jegoon ba ma dóor da nga naan Ndiaga Thiam man baa su ma la ko waxee doo ma dóor dama lay dóor kay ah waaw jéem laa sori te wax la ko wala may jege di ko xam naa doo non man ko baal ak jàpp la na de man Ndiaga Thiam bu champion man damaa dimbali benn bër waaw xam naa ne bu ko déggee du ko def tiita wala mu siy ngata Fils de Balla na ñëw mu nekk la Fils de Balla gis naa ko fi sànq de Fils de Balla du fa ne de na ñëw mu nekk amul problème Fils de Balla mu ngi fi de man leer na ma leer maa ko may combat maa ko may victoire waaye yow moom champion non champion la moom Ameth Deme moom kenn waxatu ko moom sa waay de tuuti nga dóor ma tuuti nga dóor ma ci li ma wax xëy na nag yàlla moo ko mais lamb la rek ñaata combat nga am no benn 3 combat waaw 3 défaites 3 défaites am na ñu ne si kaw maa leen gën a baax par kon 5 victoire nga am xëy na dama amagul chance pour am xaalis waaw mais nag bés bu yàlla ne waaw man gëm naa ne lépp dina changé mais yàlla xajuma wërsëgu ndam maa ngi sant yàlla bu baax mais lan moo tax nga jékki-jékki rek sa choix ngeen Fils de Balla lan la lii nag laa doon bañ comme li nga gis nga da ma tuddaloo tur ma tudda tur nga ne ma lan moo tax choix mais yaa tudd tur lii moo tax mbëri di daw mais dama ne ko ñeme dama ne wala mënu xeex lan la non champion la ni muy bëre daf maa neex moo tax ma bëgg a bëre Fils de Balla damaa xam ne suñu combat day neex quoi ah gis nga ko nii jax nañ ci bët waaw champion la bonkal la loolu ma si neex Ameth Deme yow fu mu toll nii sa état sa yaram mi ngi doog a xasan nag ba ngay doog a côté yooyu la Ameth Deme da ngay tere côté yooyu la waaw noonu la demee jaajëf champion waaw waaw jaajëf ok moo ngoog Zoro maa ngi lay ziar gayen ba lépp jàmm Zoro tey lan la teewaay bi fii kan si Jokos Faxas waa Faxas mooy bëre tey looloo la fi andi tey mais a suba ngeen amaat beneen bis yeneen ñetti bis Eumeu Junior Yéesa Sokh bu ndaw ay suba ah waaw yàlla baax na mais nag Zoro fi mu toll nii ñu gis keroog Eumeu Junior def open press ñëpp ñëw Eumeu Sène ñëw Prince ñëw ñoom Pathé Baldé ñëw ñu gis gaa yëpp ñëw Sokh bu mag ñëpp ñëw ñu gis loolu booloo bi ñu gisee ak Pikine loolu nan nga koy jàngatee. war loolu bu ñu ko deful suñu bopp la ñu sonal rek. dëgg la gis nañ bañ tase li ñu si feex gis nañ bañ àndee li ñu feex kon nañ ko ne engrais mooy suñu jàmm ñu ne fii kenn mënu leex sa wërsëgu morom. dëgg la Ama Baldé mënu leex wërsëgu Boy Niang Boy Niang mënu leex wërsëgu Ama. dëgg la kon ñu ñëpp dañoo war a ànd rek te ndax mooy bu ñu bëree dañ ànd rek moo gën a naaj. dëgg la waaw di àndandoo xàttandoo dóorandoo. dëgg la yàlla dañu may ay ndam. dëgg la di ñaanal mbër gi ñu am combat bi yàlla may leen ndam. waaw di wax tamit booy bi tamit si booy yi si révélation yi la bokk. dëgg la Sëñ Mbaye Gueye naka gars yi jàppale su booy si gars yi. kan si Sëñ Mbaye Gueye ñu daa am combat dëgg la naka gars yi booy si booy yi. dëgg la si la bokk léegi bëri na ay booy révélation yoo xamante bu ñu leen jàppalee ñu ëpp làmb ji ñoomul booy. dëgg la gars yi ñoomul booy dëgg la te yàlla def na nag ñoom booy seen biir jubóo nañ di leen ñaanal yàlla loolu continué beneen message mooy lancé mooy franc
waaw Franc nañu respecté Eumeu Sène quoi yëkkati ci kaw waaw Franc nañu respecté Eumeu Sène mooy suñu jaam mooy suñu or dëgg la Eumeu Sène kese la ñu am nañ ko respecté voilà comme moom ñu ko respecté le Modou Lo nañu respecté le noonu Eumeu Sène quoi dëgg la voilà dëgg la lu muy wax Eumeu Sène ñun bu neexoon di ko wax wala ñeneen booy dëkk bi di ko wax dëgg la te moom tapet la fii lay ne fii la ko bokkalaa jàpp soo ko dimbali billaahi dëgg la Eumeu Sène Bombardier estat maa ko fa tëbal barki Alxuraan Franc tapet la billaahi wallaahi tapet dëgg la bu gisee waa parce que moom mënul jaay 3 boole ko pare bu ko sonal nit ñi non dëgg la balaa moo bëri dañ koy bootal ay booy yu bëri non dañ koy bootal ay booy yu bëri yu dëkk parce que non dëgg la na respecté Eumeu Sène non quoi dëgg la Eumeu Sène mooy suñu jamaa mooy suñu or dëgg la parce que boo xoolee wax jooju man leer na ma ne bu dee kuy rëccu war na toog rëccu parce que monde lamb ñëpp a dal ci kawam non dafa respecté wul doomu aadama dëgg la moom Franc noonu la mel dëgg la fi lañ ko invité rek rek benn émission bu woote di saaga moom doo ko mos a def loolu ci mbëri dafa respecté wul Franc respecté wul ko yàlla sax mais dina xam ne gisee ñëw si gis dina respecté dañ ko dóor yoo xam ne war a nekk nit quoi moom dafa yaakaar ne man la sa waay mooy loolu Franc dafa lu fi nit deful amoo lu fi nit amul mais boo nga réglé wàccal sa bopp nga réglé nga xam ne jaay duñ sa morom ñoo la bul fuuf Eumeu Sène lu mu def si làmb mbëru Parcelles du ko def Eumeu Sène at yi mu def si Parcelles moom na ñaan yàlla def at yi mu def si làmb na ñaan yàlla moom def lu at yooyu si làmb am na solo Eumeu Sène amatul lu muy prouvé si làmb déedéet bu dem ba teg roi des arènes waaw même bu demee champion d'Afrique bu ko jël Eumeu Sène dem na représenté Sénégal loolu doy na quoi bu ko jëlee bu ko jël loolu équipe la loolu équipe moo demoon te am nañ médaille d'or naxa bu tëb ci biir gars yi la nga respecté nit ñi quoi dëgg la fuu nga booy gaafa nga jaajëf jaajëf Zoro grand maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay grand koo andi tey Bébé Ama boo ko écrit tefes gi waaw bi ma gisee tefes gi kay écrit tefes gi daa ne oh tey sama grand moo ñëw noo ko andee ku mu war a bëreel tey moom la war a bëreel noo ko andee ci lépp pare na daal waaw loolu am na solo duñ la gis nag te duñ waxtaan tuuti ci Pikine parce que Tidiane Diop kenn du ko gis am lu xew Pikine te duñ ko ci wax maanaam Pikine dynamique biñ nekk ma déggoon Pape Sarr waxoon na Pikine buñ booloo kenn mënu leen boo ba tey ñu ngi gis Pikine depuis le 20 avril bii passé Pape Sarr tëggoon ñu ngi ci seen 10e victoire boo xooloo ñi fi daan ñëpp loolu loo ciy wax. waaw li ma ci wax mooy maa ngi nuyu askan bi yëpp di nuyu waa Pikine di nuyu làmb di la nuyu yow sa waaw. mooy doole. waaw. dëgg la dëgg la. dëgg la mais Ama Baldé Gris Bordeaux le 30 juin yegg si na de. waaw le 30 juin incha allah soobee yàlla tam day ñëwaat. naanaanu làmb la vraiment am na jaay-jaay la am na fit bëri la allé dëgg la dëgg la dëgg la waaw. incha allah jaajëf grand kontaan naa jaajëf bëgg naa la grand jaajëf.